jërëjëf internetu www.baoltimes.com ak téléspectateur Baol TV première chaîne de télévision régionale de Diourbel ñu ñëwaat ak yéen seen émission Nay Leer te nag Nay Leer ñu dalal ci benn lieutenant Ousmane Sonko di président parti Pastef di duppee ko ci tudd Omar Sène salaamaaleykum Omar, na nga def. waaleykum salaam sëñ Mor maa ngi lay nuyu di nuyu internet yi siiwul seen bi yëpp di rafetlu seen liggéey fii ci Diourbel tamit. voilà Omar, yaakaar naa ne yow yaa ngi ci biir parti bi fan nga taxawee ci parti bi est-ce que am nga ci ndombal tànk wala déet. waaw sëñ Mor parti Pastef maa ngi nekk trésorier général bu commune bi ci bureau communal bi. ok man maay trésorier bi waaw. ensuite man maay coordonnateur cellule bu kër gu mag tamit. bu kër gu mag waaw bu kër gu mag section. mbokk yi jërëjëf kon di leen fàttali ne tey Omar Sène lañ dalal nekk coordonnateur cellule kër gu mag bu parti Pastef fii ci commune bu Diourbel en même temps nekk trésorier général bi ci biir gox boobule. Omar, ñu waxtaan tuuti ci wàllum li nga xamante ni mooy parti Pastef temps yi wax ji bëri na lool parce que jamono yi rek ñu génn yéen a ngi waajoon def li nga xamante ni mooy levée des fonds. pour am maanaam ay koppar yoo leen mën a doxalee mais dafa mel ni waa intérieur dañ na ñett. lu ci dal. jàngat boobu la ñuy tàmbalee ak yow. ban jàngat nga ci def en tant que tey jii un citoyen sénégalais. avant ngay nekk benn militant parti Pastef. waaw jàngat bi ma ciy def en tant que citoyen simple rek mooy réew mi ñi nga xam ne ñoo ko jiite te war fee doxal yoon parfois dafa mel ni. dañuy réer ci li ñuy def parce que arrêté bi nga xam ne ministre bi génne na ko képp ku ko xool te sa xam-xam màcc ci wàllu yoon da ngay xam ne dafa jalgati yoon. ministre bi dafa jaxase pédale yi comme ni ñu koy waxee quoi moo tax yaakaar naa sori wuñ ci noppi waat nañ ci. voilà fekkee ci affaire levée de fonds bi nag yaakaar naa ba léegi sax mi ngi continuer parce que arrêté wuñ tey jii rek avant may ñëw nii rek maa ngi jot information que waa Kër Massar Pastef Kër Massar ñoom déjà dajal nañ 10 millions commune bu Kër Massar. boo xam ne bokkut ak liñ comptabiliser woon waroon ko envoyé au niveau national ñun ñuy Diourbel sunu commune bu Diourbel sunu xaalis mu ngi demagul ba léegi ñu ngi ciy collecte bi voilà. kon fii nii commune Diourbel gaa ngi. nit ñaa ngi ñëw nit ñaa ngi joxe ñi ngi participer bu baax a baax man maay trésorier bi nit ñi ngi participer bu baax a baax nit ñaa ngi may woo fu ne ñoo xam ne sax doo leen xam dañ lay woo ne dañoo bëggoon a envoyé seen xaalis nga wax leen ñu envoyé nga def leen ci liste bi. loolu lépp li ko waral mooy gars yi dañoo gëm Ousmane Sonko. si dañoo gëm Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa indi lu bees tàq loo xam ne kenn xamu ko woon ci wàllum politique fii ci Sénégal fii lu ñu xamoon ci politique mooy benn waay bu jige fee yor milliardam yu bëree bu dikkee ne day créer parti politique yor xaalisam di distribuer gauche à droite mooy luy siège bi mooy luy siège bi mooy fay siège yi parfois transport militant yi sax moo leen koy assuré nga xam ne nit ñi dañuy ñëw duñu am benn motivation. Pastef nag demewul noonu Pastef ay nit ñoo taxaw daje kaa koy créer mu nekk loo xamante ni lu jafe-jafe gis la fii ci Sénégal wala mën nañ ne mosu fee am nit ñi nag dégg idée bi gis vision bi mu intéressé leen ñu ciy daw di bokk comme man ni ma ci bokkee man kenn jàppul sama loxo ne ma kaay bokk Pastef man maa déglu Ousmane Sonko ay idéem convaincre ma ne kii dañ ko war a jàppale daal ci commencé dox léegi nag loolu dafa jafe fii ci Sénégal gisuñu benn parti daanaka bu ko réussir toog fi nga toog daan ne soxla naa temps pour def tournée nit ñi di joxe seen xaalis loolu bu ñu mënee wax ne ci wàllum ci tarixa yi lañ ko daan gis ab sëriñ waaw tarixa affaire diine lañ daan gis ab sëriñ woo ay taalibeem ne leen kaay leen joxe ñun nag duñu ay taalibe Ousmane Sonko mais ay taalibe Sénégal lañ ñun dañoo bëgg Sénégal lépp luñ gis ne luy développé Sénégal la danañ ci def suñu temps ak suñu poste daal loolu moo tax du ma ne Diourbel waaye mais Sénégal yëpp daw adhéré wu ci projet bi. tey jii nii waa Njaaréem yéen ñeen taxawal fii ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mais Sonko dafa mel ni ay tànkam bëriwul Njaaréem. digoon nañu fi benn visite ci vacances agricoles yi gisuñu ko. est-ce que traitement bi Sonko di traité yeneen régions yi tey moo leen koy traité yéen waa Diourbel yi. voilà loolu am na ñu koy wax ci Diourbel waaye particulièrement ci biir patriote yi sax am na ñuy wax loolu mais da-di moom xëy na ak Covid bi. moo tax programme yi ñuy lancé yu ci bëri dañuy am problème pour mu mën koo eggale parce que yeneen i événement day jaaraat ci diggante bi ba du ko mën a matale ba du mën a wër dëkk yëpp mais yéeneem mooy matale dëkk yëpp et puis li ñu doon wax sànq ci problème financement bi mooy parti bi dafa nekk parti boo xamante ni amuñu ku koy financé ku dul militants yi ci nekk ak sympathisants yi ñooy génne seen dërëm seen ñaar dërëm di ci def dañuy gis ne président Ousmane Sonko bu amee benn tournée bu mu programmé au tournée nationale bu defee ñeenti raison daanaka suñu doole day xaw a néew mu daal di toogaat Dakar loolu bokk na ci li waral sax ñu def levée de fonds bi nii
nemmeeku tour la dudd. nemmeeku tour mooy nemmeeku militant yi ci Sénégal gépp ci gox-goxaan yëpp léegi nag loolu ku ko wax da ngay dafa laaj benn budget loolu moo waral nemmeeku tour bi. loolu moo waral cotisation yi nga xam ne militants yi ak sympathisants yi ñu ngi koy cotiser fii ak ci bitim réew pour Ousmane Sonko mën a def loolu. xëy na loolu moo tax su bëggee ñëw Diourbel du fi mën a ñëw mais programme bi Diourbel ci la bokkoon. voilà mbokk yi di leen fàttali ne yéen seen émission Nay Leer tey dañu dalal ci Omar Sène nekk trésorier général du parti Pastef au niveau de la commune de Diourbel. ba léegi di leen fàttali ne mooy coordonnateur fële ci Kër gu mag. Kër gu mag nekk benn fief bu xaw a compliqué boo xam ne typiquement maanaam wàllum diine moo fa ëpp doole moo fa nekk sax daanaka. est-ce que Pastef tey ji samp na fa dëgër na fa loolu. si Pastef dëgër na fa parce que Kër gu mag amuñu fa benn cellule kese am nañ fa cellule bi nga xam ne moom laay coordonné am nañ fa beneen cellule boo xam ne Khadim Dieng moo koy coordonné Pastef am nañ fa 3 cellules mi ngi Pastef biir Kër gu mag mu nekk liggéey boo xam ne travail de massification la bu am solo Pastef nag dafa bokkul comme parti politique yi nga xam ne dañoo bëri ay bruit ñun li ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey ci suuf ñu ngi def travail de massification bu am solo nit ñi ñu ngi ciy am ay résultats yu baax xam naa bis bu ñu demee ci ay échéances dinañ bett ñu bëri daal. waaw mais ab parti moom bu ñu koy wax ak Mumbaay ak Xumbaay yenn saa yi ci lay bokk. même bu nekkul Mumbaay ci tëgg. wala ci way. war nañoo gis parti bi di jëmmali mbir. comme dafa mel ni Pastef daal ci at mi ñu génn buñ fi xayma lañ fi gisagul ay don de sang lañ fi gis. lu fës ci bopp nit ñi. et Kër gu mag est-ce que lan ngeen def c'est-à-dire yéen a ngi def ay action citoyenne ba nit ñi mën a xam ne Pastef ay existe wala déet. si ñi ngi def ay action citoyenne lu bëree à part don de sang boobu noonu def nañ fi ay yeneen activité def nañ fi set setal cellule bi ma jiite def nañ fi organiser nañ fi benn set setal boo xam ne xëy na médiatiser wuñ ko ak yeneen activité ñu ngi ko fay def yeneen cellules yi ñu ngi organiser ay débat di gën a dynamiser waat cellules yi loolu tournée yooyu Pastef ñu ngi koy def au niveau de Kër gu mag. Omar est-ce que nekkul na nga ci micro bi dox Omar dafa mel ni Pastef. non li ma lay wax nii néew na doole Diourbel. li ma lay wax nii mun naa la jox image yi booy def sa montage nga boole ko ci. waaw kon baax na kon naa la envoyé image yi voilà. tey jii yow cellule bi nga jiite tey bu ñu wax. yéen ngi toll ci ñaata membre. cellule bi membres yi ëpp nañ 50 de membres bu ñuy mujjee réunir mais ci diggante bi ay nit dañuy ñëw di adhéré waat ñoo xamante ni foog ñu demaat ba toogaat def réunion générale pour mën a xayma ñaata nit ñoo ci yokk mais chiffres yi ma la mën a jox ëpp nañ 50 personnes ci cellule bi ci ñi composé cellule bi laa la wax de waxuma la sympathisants yi mais ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci cellule bi ay membres actifs ci cellule bi ëpp nañ 50 personnes voilà léegi nag ñooñu ku ci nekk da nga am ay kuréel yoo jiite ci biir cellule bi di ko doxal cellule kuréel yooyu nga jiite ay nit ñu bari ñoo ci nekk mais mënu ma la wax ne cellule bi ci tant de personnes la toll parce que cellule li muy englobé day bari. ba léegi foofu la ñu yem ci wàllum cellule bi ñu rebondir tuuti. ci par rapport ak renouvellement yi nga xam ne am na fi parce que ñenn ñi nee nañ coordination bi nga xamante ni moo nekkoon ci loxoy ñi sant seen da ngeen kaa xëcc. nangu ko. ci ñoom parce que mbir mi jaarul yoon. yow yaa ngi woon ci renouvellement yooyu wala déet. si maa ngi woon ci renouvellement yi. yow nan nga jàngatee loolu. waaw renouvellement yi duñ ne ñun dañoo nangu wala fuqati dañoo dem ci ay élection ñu daal di gagné ñu fal docteur Souleymane Ndiaye comme coordonnateur communal. wax nga ñi fi nekkoon muy Aliou Sène bi fi nekkoon nga xam ne point focal la fi woon. parce que Pastef mësul def élection pour fal bureau kon moom point focal la fi nekkoon bi ñu gisee ne liggéey bi xaw naa am ak tàggatéem bi ak ni mu koy doxalee patriote yu bëri gisuñu ne lii mi ngi dox bëgg nañ liggéey bi gën a dox ci lañ dem ci ay élection ñu daal di fal docteur Souleymane Ndiaye démocratiquement élection yoo xam ne Aliou Sène ci boppam moo ko organisé superviseur bi ñun xamuñu ko woon sax moom moo ko woo ne massification nationale ñoo ko fi yabal kooku supervisé ñu gagné leen démocratiquement affaire bi jeex ñu fal docteur Souleymane Ndiaye. tey jii boo doon xayma. est-ce que du Aliou Sène ñoom bi ñu nekk ca pandaw gi lañ gën a yëg Pastef waa Diourbel yi ak tey jii la xew. non jàpp ma ne loolu la parce que mbir moo gis rek dafa am contexte bu ñu xoolee contexte bi nga xamante ni ñoom Aliou Sène yoroon nañ ci parti dafa fekkoon ñu jub ay élection ñu ngi jugee ci élection législative jëm ay élection présidentielle ku wax élection présidentielle xam ne parti yëpp day am engouement day am yëngu-yëngu ci période boobu ñoom ci lañ nekkoon yoroon affaire yi mais liggéey bi ñuy liggéey nii nee naa la bis bu ñu jubee ay élection di ngeen xam ne ñi ngi liggéey voilà. kon ñu toog daal ubbi ñu fole noppi fal ba. maa la wax loolu di ñu xool.
jërëjëf Omar Sène yaakaar naa ne mbokk yi tey jii moom lañ dalal Omar ñu war a waxtaanee parti Pastef Omar dañu di kàcc ki nga xamante nii mooy Ousmane Sonko. ak ki nga xamante nii mooy gis nañ ko temps yi ab jaxasoo bi commencé am moom ak directeur bu Dakar Dem Dikk ba di Moussa Diop. ànd boobu. en tant que patriote dana ko jàngatee. parce que Ousmane Sonko da nga ne dafa indi loo xamante ni ay valeur lay prôné. di ànd koo xamante ni dafa nekkoon ci benn système te Ousmane Sonko daan système lay xeex. voilà question boobu Mor ñi koy laaj bari nañ mais dama bëgg ñu clarifier mbir yi parce que bu ñu xoolee Ousmane Sonko amul benn alliance ak maître Moussa Diop ànduñu ci politique ànduñu ci beneen organisation. maître Moussa Diop moom mi ngi wax ne moom mu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ba léegi loolu lay réclamé kon ñun dañuy jàpp ne moom nekkul ci opposition bi ñun ci opposition lañ nekk. diggante bi ñu gisoon ñoom ñaar ñu ànd ci diggante Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop problème bu amoon seen diggante Ousmane Sonko en tant que citoyen sénégalais dox ci ay tànk jàmm mais amul benn alliance bu officielle bu nekk bu am seen diggante même ba ci Barthélémy Dias sax amuñu ak moom alliance voilà. kon daal yéen daal opposition ngeen nekk radical bi quoi. waaw comme nañ ko doon waxee. mais ci wàllu opposition radical boobu nga foog ne Ousmane Sonko ñàkk ci doole tey jii. parce que tey ñu bëri ñu àndaloon ci xeex bi ku mel ni Idrissa Seck. bi ñuy nekk c'est-à-dire opposition bi dajaloo fi présidentielle yi. tey jii Ousmane Sonko ñàkk na ñu bëri est-ce que yaakaar nga ne Ousmane Sonko war naa mën a faire face avec le pouvoir actuel aujourd'hui et sa coalition. ok xam nga pouvoir bi amuñu problème waa Pastef peuple sénégalais bi lañ amal problème bu politiciens yëpp dawoon jëm ànd ak Macky Sall pouvoir bi day jàkkaarloog peuple bi parce que peuple bi ñoo kontaanul ci liy dox ci dëkk bi kon du Idriss Seck dem na rek parce que bi Idriss Seck demee ñun gis nañ ay nit ñu bëri ñu newoon ci Idriss Seck dañoo ñëw rejoindre Pastef ñooñu d'accord ñoom Macky Sall parfois nga dégg ñoom ñu naan dañu boole li Macky Sall am ak li Idriss Seck amoon am nañ 85% loolu yaakaar naa nax sa bopp la Idriss Seck ñi ko voté loon dañoo contre Macky Sall kon moom mënul dem yóbbaale ñooñu moom mel ni moom cundum moo dem mais ñu ko voté loon ndax contre Macky Sall ñooñu ñu ci bëri ñii ngi ci Pastef ñii ñi ngi def ci ginnaaw Khalifa Sall kon yaakaaruma ne opposition bi néew na doole mooy yaakaar ne recomposition politique bi am dafa gën a dooleel opposition fan ngay xëy ak fan ngay gontu voilà. kon daal fi mu ne nii yow am nga confiance ne tey jii buñ tëggoon ay élection kii di Ousmane Sonko surtout nag ci goxu Njaaréem bi laa lay wax. jàpp nga ne dana fi am doole parce que fii idée fii bi ñu génn idée fi mënoo. léegi dama lay laaj. jëlal sa micro nga dox ci mbedd mi nga laaj nit ñi Idriss Seck lan la tekki fii Diourbel wala ñu ko fi nekkal fii Idriss Seck amatu fi dara. te acte bi Idriss Seck daf yow noo ko jugé. mais ban gisewu ma ko dara lu dul ñàkk ngor laa ko mën a gisee parce que bu dul dara sax nga respecté ñi doon xeex ak di xuloo guddeeg bëccëg ngir yow nga ne leen fi ñu ko dem ànd ji ak Macky Sall ak li mu fi taxaw yëpp wax ko Macky Sall ak régime am ci ni mu yoree réew mi un bon jour nga mën a xëy rek daal di bàyyi loolu yëpp dem ànd ji ak moom maanaam li ma ci metti rek mooy. xale yi nga xam ne ñu ngi ko doon suivre di ko dégg dañuy jàpp ne kon politique nit ko am valeur du ko def ñun loolu moo ñu gën a metti parce que politique nit ko am valeur kese moo ko war di def parce que politique mooy l'art de bien gérer la cité ngay participer ci liy doxal penc mi kon loolu ay nit ñu jub ñoo ko war di def léegi nag ñoom dañoo bëgg a faire croire nit ñi que ñi def politique kenn baaxu ci parfois ngay génn ci réew mi da ngay génn ci dëkk bi nga wax ñu ne la politiciens yi ñëpp a yem est-ce que nangu ñu ne journalistes yi ñëpp a yem ay corrompus lañ loolu amul kon politiciens yi ñëpp mënuñu yem ñun li ñu gëm mooy politique xel mu sell jub ay valeur moo koy def te ñun ci loolu ci lañ nekk Pastef ci lañ ñu formé ci la ñuy dox mais acte bi nga xam ne Idriss Seck posé na ko moom franchement kenn mënu ko comprendre te ñun xaaruñu ko woon daal parce que liñ doon gis mu koy doxal même ñi ànd ak moom ci biir campam sax da nga ciy wax ak ay nit ñu ne ñoom dañoo am gàcce gu rëy pour si gis sax xool Sénégalais yi ñu leen doon waxee Idriss Seck nii la mel. mbokk yi yéen a ko déggandoo politique bi fi mu ne nii doy na waar lu ci bon tey nga gis kii mu weex suba mu xëy mu ñuul Ousmane Sonko mën na kaa xaar foofu wala déet. non Ousmane Sonko kenn mënu koo xaar foofu parce que Ousmane Sonko ku ko xam trajectoire am xam jaar-jaaram da nga xam ne Ousmane Sonko du nit kuy soppeeku du nit kuy changé parce que fekkoon ne nguur rek moo ko tax a jug bu mu nekkee impôt et domaine ci jamonoy Ablaye Wade di créer syndicat bi Ablaye Wade dig na ko ay poste mu bañ mu menacé ko pour mu bàyyi mu bañ continuer ba taxawal syndicat impôt et domaine jeune inspecteur boo xam ne 4 ans de service nga def nga réussir loolu ci biir administration bi nga xam ne musul am syndicat kooku fekkoon ne dafa gëm pouvoir wala dara kon bi ñu ko proposé ay poste day dem te li ma la bëgg a xamal mooy président Macky Sall sax bi mu ñëwee toog ci nguur gi essayé na loolu
parce que rencontre boobu Mansour Faye doon wax Mansour Faye dégg nga li Mansour Faye wax li Ousmane Sonko wax ne def ne ko yow ñun ñu ngi doog a toog xoolaguñ affaire yi nu mu demee nga bëgg ñu attaqué yow président daf la soxla nañ dem nga toog ak moom parce que mën nga liggéey ak moom mu ne ko soxla ma liggéey ak président kooku fekkoon ne nguur moo ko soxal wala changé wala mu nekk nit kuy changé kon day dem nu ñu koy waxati opportunité boobu da koy jël da ciy profité mais nit ku gëm li muy wax la gëm na ne mun na changé mentalité sénégalais te loolu lañ gën a soxla même Ousmane Sonko bu eggul ci pouvoir bi sax dana réveiller sénégalais yi ba sénégalais yi yeewu goo xam ne kenn dootu leen mën a nax ñun loolu moo gën a nekk sunu bii voilà seen combat daal loolu daal waaw soppi jikko yi defaraat maanaam xalaat yi waaw restaurer valeurs yi nga xam ne moom lañ xamee woon sénégalais ñu doon ko ci sunu maam yi ak sunu mag ñi ñun valeurs yooyu lañ fi bëgg a sampaat mu gën a dëgër wan nit ñi ne politique nit ku baax rek moo ko war a def nit ñi dañoo war di respecter li nga xamante ne ñu ngi koy waxanteeg askan wi ñu koy respecter ba loo ci boo demee ba ciy soppeeku mu nekk loo xam ne ku ko dégg day xam ne lii lu mënta ñàkk moo tax nga changé mais xëy rek def ni Idriss Seck def dafa gàccaal képp kuy def politique fii ci Sénégal. jërëjëf Omar ñoo ngi waaj a yëkkati jotaay bi waaye mënuñu ko yëkkati sans ñu laal actualité bi parce que temps yi wax jaa ngi commencé bëri daw ci ki nga xamante ni mooy arrestation bi sa leader politique juge ko arbitraire muy bu Maître Sèye nan nga koo jàngatee tey jii arrestation boobu sa leader d'accord nañ sa arbitraire benn tey jii ñaar Macky Sall def lu la neex démb ñu gisaat tamit lettre ouverte bi nga xamante ne nii l'activiste muy comment ça s'appelle encore Guy Marius Sagna bind na ko démb Macky Sall def li la neex tëj ki la neex wax li la neex c'est-à-dire am droit de vie et de mort ci li la neex daal yow nga di ko doxalee lan nga jàngati loolu Macky Sall te noonu la yoree réew mi selon toi wala li muy def teg na ko ci yoon Macky Sall sénégalais yëpp même ñi yënguwul ci wàllu politique sax te nekk ay citoyen lambda xam nañ ne Macky Sall ni mu yoree réew mi tegu ko ci yoon ci côté yëpp mais ci côté justice nga wax arrestation Boubacar Sèye arrestation arbitraire la ñëpp xam nañ ne lu mu wax jarul ñu koy jàpp di ko def comme ni ñu ko def di ko yóbbu ci kaso bi jaru ko woon parce que waxul dara lu grave lu dul dafa poser ay questions dane gouvernement bi alal ji nga xam ne Union européenne ñu ngi koy dugal pour xeex mbëkk mi alal jooju gisuñu ko daal di wax ay chiffres gouvernement bu fekkee dañoo am lu ñuy werante ci waxi Boubacar Sèye ñoom dañoo waroon a génn daanne temps la fii la jaar fii lañ dugal xaalis bi ñu xam mais jeunes yëpp xam nañ ne xaalis boobu nga xam ne Union européenne indi woon na ko fii ci dëkk bi pour jàppale jeunes yi pour ñu toog bañ a jël gaal yi loolu xam nañ ne kenn defuñu ko ci jeunes yi loolu tout le monde xam nañ ko léegi nag benn affaire moo ci am discours Boubacar Sèye xaw na leen sonal ci benn côté ñu ne waaw nañ profité ci affaire bi nii daa koy nëbb jant bi mais Boubacar Sèye nit la koo xamante nii bu ñu nekkoon ci réew mu normal dañ koy décorer parce que nit la koo xamante nii sénégalais yi ne ci diaspora bi xam nañ lu muy daj pour ñoom ab sénégalais bu am jafe-jafe ci diaspora bi Boubacar Sèye la ñuy njëkk a woo mel ni ñun amuñu ay représentants diplomatiques ci dëkk yooyu te ñooñu dañoo seen rôle dañ koo matalul moo waral moom liggéeyam fës mais ñooñu fekkoon na suñu représentant diplomatique yi ñi ngi def seen liggéey comme ni mu waree kon ONG yu mel ni Horizon Sans Frontières seen liggéey du bari bañ leen di dégg di leen xam mais loolu demeewul noonu nag léegi ku mel ni Boubacar Sèye lépp lu mu gis loo xam ne jaaduwut te mu concerné les Sénégalais de l'extérieur da koy dénoncé te kooku loolu yaakaar naa dañ ko ci waroon a tatagal dañ ko waroon sax def comme yeneen réew yi ni ñuy def dëkk yu mel ni États-Unis lanceur d'alerte yi dañ leen di neexal di leen encourager pour ñu koy def mais nekkul nit koo xam ne dañ ko war a jàpp di ko dugal ci kaso bi ñun ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ba fu ñaawlu yam ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ndax jaay doole la boo xam ne Macky Sall moom la fi nekkee def na ko ci Guy Marius Sagna ak Babacar Diop mais moom loolu ba mu yoree nguur gi ba léegi loolu kese la fi nekkee jaay nit ñi doole ku wax mu jàpp la tëj la torturer la xam nga te loolu doxalut am réew dafa war a xam ne doole ji askan wi ñoo ko yor askan wi ji jël doole ji dañ ko koo jox ngir mu sàmmal leen seen kaaraange defar leen seen dund ba mu mucc ayib mais moom deful loolu dafa jël doole jooju ko askan wi jox di ko xeexaate askan wi te loolu nag bis dana ñëw askan wi wan ko ne ko ñun ñoo yor doole ji nanguwaat ko. jërëjëf Omar bala ñuy yëkkatiwaat yaakaar naa ne dañoo nekk ci benn contexte bu doy waar. crise sanitaire am fii. pandémie am fii. waa Pastef fi gis ñu leen ci yëngu-yëngu yi comme ñuy jàppale askan wi. Pastef ñu ngi yëngu bu baax a baax di jàppale askan wi ci mbas mi parce que mbas mi ñëpp secteur yëpp la laal. bi muy doog a dugg si def nañ fi ay manifestation yoo xamante ni pour def ay sensibilisation wax ak nit ñi dem defar nañ fi joxe nañ fi ay kit tamit pour jàppale nit ñi ci xeex mbas mi ay détergent joxe nañ ko fi. deuxième vague bi tax may wax. waaw deuxième vague bi ñu ngi ci. deuxième vague bi ñu ngi sensibiliser nit ñi di leen wax ni ñuy moytoo affaire bi
parce que am na ci sénégalais yoo xam ne gëmuñu woon mbas mi. ci ban formule ngeen koy defee yéen da ngeen dox ci mbedd yi gis ñu leen daal ñun boobaag léegi ñun tamit ñun a génn a nekk ndox terrain bi. dëgg la xam nga presse beeg. politiciens yi nekk ndox ñoo terrain bi ñoo bokk nekk ci dëkk bi. waaw xam nga mbir moo gis dañ koy préparé. dañoo nekkoon ci levée de fonds bi boucler guñ ko deuxième vague mbas mi ñëw dal suñu kaw. mais mbir moo gis dañ koy programmer pour boo ciy dem nga dem ci dem bu leer parce que même ci première vague bi sax avant ñun yéex nañ ciy jug mais biñ ci jugee gis nañ jug bi ñu jug impact bi mu def dem nañ ci garage bi joxe fa ay lave-mains joxe fa ay détergent joxe leen ay saabu ak lépp loo xamante ni mën naa musal nit ñi ci mbas mi ak masque yu bari distribué nañ ko fii tamit ci dëkk bi te loolu dinañ ko defaat incha allah di ñaan ba mbas mi yàlla jëlee ko fi tamit daal. waaw kàddu gu mujj gi. waaw sama kàddu gu mujj mooy. bala maa jeexal nag may rek problème bi nga xam ne am na fii ci Diourbel te ma démb ma seetaan ko ci seen scène bi muy jàngalekatu daara boobu nga xamante ni waaw nga xam ne jàpp nañ ko parce que dafa jéng benn xale ñu ngi koy naqarlu ba fu naqarlu mën a yem parce que ñun ay jullit lañ nekk ay doomu daara jaar ci daara jéng yàgg nañ koo def xale man toog naa ba tàyyi daara ji ma nekkoon gis fa xale boo xam ne dañ koo jéng ndax dafa nanguta toog ci daara ji nit duñ ko jéng ngir torturer ko mais dañ koy jéng ngir mu nangoo toog ci daara ji jéng boobu du ko tee dox ay soxlaam ci biir daara ji dina lekk dina naan dina foo ci xale yi mais di génn daara ji sori la dul man moo tax ñu koy def pour xale bi mën a jàng alxuraan mais du torturer dara léegi nag loolu bu ñu ko jëlee ba ko médiatiser wax ne xale kii dafay torturer xale yi nangam sangam ba mu jar ñu ko ciy jàpp di ko yóbbu fee mu nekk loolu lu ñuy ñaawloo la waaw réew mi jaay doole gi fi am dafa ëpp foofu nag li may profité di wax nitu daara yi mooy ak ñi yëngu ci daara ñu xam seen bopp xam ne ci réew mi lañ bokk bu ay élection amatee élection yu mënti doon nañ xool kii ñëw naan leen voté leen ma lan mooy gis-gisam ci daara parce que bu ñu xamoon ne régime bii fi nekk moom ni ngi lay dox bi mu fi ñëwee ba léegi Macky Sall gis nañ bi mu fi ñëwee ba léegi sëriñ daara yi dañuy am problème temps yee passé Louga am na benn sëriñ daara bu ñu fa jàppoon ci xale bu mu jéng tëj ko ci kaso bi di ko métital te loolu tamit jaaduwut kon maanaam nit ñi ñoo war a nitu daara yi nañ fexe ba xam képp kuy ñëwati ci ñoom di leen di daggaan seen baat ñu xool kii ban gis-gis la am ci daara su ko defee danañ mën a éviter problème yu mel nii waaw. jërëjëf Omar ñu ngi lay jaajëfal internautes yi fii la ñu yem ak yéen seen émission Nay Leer kenn ko doon defal di Mor Sène ki nekkoon ci caméra bi di Talla di leen jox dox daje ci beneen numéro ak beneen invité jërë ngeen jëf.